أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ay waxtaani diine al ibaadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bisimilah suñu xaar maa ngi siyaare ba alhamdulilah. ah waaw moom day Sénégal moom mu ngi noonu rek moom lépp rek dëgg te doole war sa kaw la xam-xam moom te nag li ci tiis te naqari ca mooy li Sëñ Tuubaa bindal boppam nga xam ne bindal boppam ñëpp xam nañu moo ko bind muy téere xam-xam yii dañuy wax ne moom bokk na ci kiimaani yonent bi la bokk kiimaan yi yàlla joxe yonent moom ci la bokk ci la waxee ne bokk na ci pexe yi seytaane am mooy wanloo muridi maanaam wanloo muridi gannaaw xam-xam mooy fexe ba ñu wan xam-xam gannaaw bañ koo jàng bañ caa tege te nag ñàkk jàng xam-xam li mu bon bon ak li mu yées ñàkk tege ci xam-xam ak gën a yées waaw man nag ñàkk ful gu toll ni Sëñ Tuubaa bind ma gis li mu bind di topp leneen lu bokk ak la mu bind moom kooku moom abadan waaw man li Sëñ Tuubaa bind rek te Sëñ Tuubaa xamoon na jamono fi ñu jëmaa ndax moo tax mu ne in lam tulaafi muslihan parce que muslih moo gën a jafe saalix lu yomb la nit ku baax ñu koy mën nga xew a baax waaye nga nekk muslih nag di defar loolu mooy problème bi waaw moo tax yàlla buy tudd dëkk yu bari yu alal danaa leen alal bu ab dëkk fekk am na fa ñuy defar waaw wa ahluha muslihoon dëkk bu mu alal rek loolu dafa amul muslih dafa amul waaw dëkk bu mu dugal rek dañuy nekkoon muslih waaw daa fekk ñuy tooñ ñàkk defar ñàkk waaye bu fekkee am na muslih koy defare ak ku yéene nit ñi tey defar ak yéene ci xam-xam lay tegee waaye du tege sa baara neex bakkan wala sa mbubbum bopp wala sa darajee bopp waaw moo tax suñu xamoon nañ jamono dana àgg fii ñu dem ba kenn koy defar ci xam-xam lu am lii duñ topp xam-xam mu ne in lam tulaaxi muslihan fal taktafidna bihi nasa xiyaaru salafi su jamono toll foofu nag nit ñi war nga am fulla dellu ci lañ bind waaw man na Sëñ Tuubaa Mbàkke nii moom laa yaakaar waaw moom laa bëgg tamit te bëgg ma ko bëgg aju ma ko ci dara nag bëgg ma ko ngir gisee moom dama ko bëgg rek ci jëmm yàllaa ko def yàlla moo ma xéewale taw feexal ma bëgg Sëñ Tuubaa naturellement bëgg jëmmam ji bëgg lépp yaa ngi ci moom waaw du la neen moom ma ko doon lépp tamit lépp moom ma ko gënal lépp ci àdduna man dama ko peese dara ba tax na lu mu bind danaa ko topp ngir ne moom moo ko bind rek ma topp li mu bind rek kenn nag mënu ma cee jële moom min bi mooy topp xam-xam nekk ci mbiru imam Malik di ko dund di jàng alquran di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp xam-xam waaw du ma topp leneen moom te moo ma jàngale ma képp ku la woo ci lu dul yàlla woote yonente bi ma ñam loolu du ma ko gis ba noppi di topp leneen moom man xam-xam lay topp ndax sëñ bi moom ma digal naa nekk ci mbirum Malik topp ki ndax mbir yi bari nañ bu ma ci neexoon nekk ci beneen waaye rek suñu diwaan fu ma joxoon foofu lay jëm waaye dara obligé ci nekk ci mbirum Malik su ma neexoon nekk ci mbirum imam Abu Hanifa mbirum Hanbal mbirum nag waaye suñu diwaan bi ma tànnoo ne ma saxal ci mbirum Malik moo tax ma nekk ci mbirum Malik waaye nekk na ci mbir mi dañoo ci ay mbir rek day def digal ma na nga topp xam-xam lépp looy def moom wax ji mu wax ne diini kitaab Mustafa laa xayru wayantahi ilaa sawaaya dayru ma topp alquran ndax mooy digle bi yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bëgg ji ma bëgg yàlla bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nag Sëñ Tuubaa bi moo tax ndax li ci am rek mooma war ñoonu ba ma bëgg yàlla di ko jaamu yor ci ay tiiram laay jàng ba ma xàmmee ba léegi ci li ñu digle ak ci li ñu bind rek lu ma xam rek ci moo ma teete kon lépp lu ma def moom laa koy sant am furu ji toll nag topp xam-xam bi ma digal naa topp xam-xam waaw sunnatahul xarraaw mooy topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu jàngale ci àdduna ñu war a dund ci diine ak ñu war a dund ci saaxir loolu man du ma ko teg ci ay daanu du ma ko teg ci ay fara du ma ko teg naan nee na ñoo nangam man dama ba jàng jotee damaa dem jàng ci biir ca Paris Sëriñ Saliou Mbacke dale fa bàyyi siir ñun
ba jàng fa alquran bind fa kaamil ñëw jébbal ko dellu di jàng xam-xam te lu jiitu mooy bind kare ma doon topp xam-xam te lépp ma def ko ci daaraam yi mu sos génn ma ko ba ma jógee ko daaraam yi ba léegi génn ma ko baa ngir wuti xam-xam génn ma ngir wuti la nekk damaa nekk ci li ma nekk rek loolu nag lingeer tuut la ci dindi loo ma ko wala defaloo ma leneen lu ma bëgg wala wax ma lu ma bëgg wax man ama jotu kenn te man maa walanteer woon wax suñu saa yi ne ko man sama damaa bëgg ni feeg maa ngi dund di def luy jëriñ nit ñi ci wàllu xam-xam di indi ay solution ci mbir yi waaw loolu mu ko lu doon moom la ne ko man loolu rek laa taxaw soxlu ma leneen waaw ndax sama juru tedd woon daf ma ñaaxoon ci ne bul dem suñu seelu mukk di ko wax lu jëm ci àdduna te boo dama ko tàggu rek jëm mu ne boo demee bu ko wax lu jëm ci àdduna waaw la ma seq ak moom sama digganteeg moom ak yàlla la ma bëgg ci àdduna lépp tamit ci doxal ko mu jëm ci diine l'islam bi dama ko wax yëm rek ci bëgg ko ak tege ci dama ko wax moo tax li tey maa ngi noyyi li xam-xam jàngale danaa ko wax bind ko tege ci soog ma leneen moom boo teree nag danaa maslaak doomu aadama yëpp ci kaw suuf maslaak képp kuy ab jullit ndax loolu mooy li ma lislaam sant lislaam mu sant waaye du ma parparloo du ma xeex la ay nit du ma nekk ci ay groupe wala nekk ci ay groupe yu jàmbur di wax yoo xam ne di parparloo di xas kee di génn kee di dugal kee diw jullit la diw du jullit diw murid la diw lu murid diw nangam dafa yooyu mu nekk ma ci moom du ma tontu ëjëb jàmbur ma tontu yu dee jàmbur saa yu nekk ci xam-xam daal saa bu jotee ma jàngale ne lii xam-xam la weer yii nag daa bokk ci yi ma yàlla séddee bëgg loo ma ko njëkk may dal jàng ndax yàlla mooy bind jaam bi yoon bi ñu ko bëgg a teg moo ko koy adapté ismalu fa kullun muyassarun lima xuliqa la dama xam ne rek bëgg xam xel muy fële man damay xam ne ay biddiw boo maa ngi ci suñu kër mënuguma wàññi juróom waaye gis bi ma gis biddiw mu leer mu jaaxal ma ba ma di ko laaj di ko topp boo ba tey jii ba nee mate damay daal dem daara ba nee mate jàng di ko topp bay am sama xelum bopp xam ne lii nag nii la demee ma tàmbali nag di ko gëstu ak di ko jàng boobaa léegi mën na fanweeri at te musuma cee neenal dara topp ko rek téere bu ci wax ma wuti ku ma déglu nga ci wax ma déglu topp ko nag di ko pratiquer topp géographie suuf si di ko topp xam-xam tout ba fii ñu toog tey waaw moo tax du ma ci wax lu mu xamul te nag weer yii li tax mata maam nit war a def li mu mën ngir bañ cee jëm boo ci xasee juum erreur boo xam ne moo tax sama sang ba daana ko wax Cheikh Salih weer yi saa boo juum mën ko wax te fii dañuy juum ba nag dañ ko nangu réparé loolu erreur bi mu indi ci kanam la moo lay war léeg nga dem ba am ñeenti weer yoo xam ne yëpp fanweer lay doon tegaloo te loolu mënut a nekk c'est impossible mustahil la boo ko réparé wu nit ñi xamul ne at mi dafa am ab lim lu mu doon ci ay bis mënta manqué mënta ëpp waaw boo ci limee nag réparé wu ko di ko topp noonu daf lay dugal ci nga am ay weeri 30 yu bari yoo xam ne yëpp 30 lay doon te doo ci mën dara nag ndax weeri moom kenn mënu da ko ci ndigul kenn dafay saali waxoon genn kilifa rek nga ko malaaka yii duñ ay talib waaw laa ya'tuuna maa yaf'aluuna maa yu'maruuna bi te loolu histoire boo xam ñëpp xam nañu malaaka yi dañuy taalibe kenn mën nañu digal yàlla rek moo leen di digal ñuy def moo leen tere ñuy baax weer yi ci noonu la bokk ci mission boobu la nekk kenn mënu koo jaaroo fu mu war a jaar wala nga war koo fay nga tóor nga wut ko feeñal mel noonu waaw doxul ci bànneexu kenn doxul ci kuréelu kenn doxul ci moomeelu kenn nit ñëpp ko bokk rawat na jullit ñi muy jàll organise ko teg ko ci nisaam daqiq boo xam ne du ëpp du yées du am fot du am njumte waaw mënta am njumte waaw xal taraan ba alquran di laajte sax xal taraan min futuuri su ma yarji'u basara karratayni te loolu moo ko wax damu bind ma ngi koy wax ci bind nekkal ñu bind asamaan ak suuf waaw maa tara fi xalqi rahmaani
ñun tafawuti loolu du am effet lu ci nekk rek ñu ci nit ñi la moo tax yooyu boo ci juumee te jéemoo te taxawoo nangu dëgg nangu xam-xam jumte yow lay toppi dem rek te li gën a garaaw mooy ñun fii ba tey comme ni tubaab yi def nga xam ne xam nañ maanaam taxyiir munaax bi am changement climatique boobu ñun jéemuñ ko lijjanti te day cof suñ réew yi da nga dem ba gën a ñëw fii boo fii seen weer yi doo ko gis ndax ay niir te xanaa mënoo defee yëpp 30 xanaa kon ana at mi kon fokk ñu tege ci xam-xam te loolu dama ñëw ci kanam xamee naam sax ci yenn weer yi léeg-léeg dañu dem ba ñu jaww ji di soppi ko dana tax ba gis ci jant sax dana jafe rawat na gis ci weer te loolu dama ñëw ci suñu réew yi ndax mën na jëkki woon loolu ñu jàng xam nañ ne fii Afrique ñu bindoo woon ci ay jamono lépp di ndox gën a naat Europe gën koo yëngu gën koo jaayu waaye soppi ko jaww ji tax mu dem ba mel ni loolu da ciy diir si waat balaa adduna tukki comme ni ko salaay sama junne ci réewi arab yi bu ñu gëstoo gis nañ ne nam meloon salaay sama wax na adduna bi saa du taxaw mukk ñu wut ne golf bi dafa dellu ci nam meloon ci ay dex ci ay géej ci ay garab ci naat ci sëq ci asamaan su yéene Afrique ji dara ji ko ci loolu fii ñu nekk rawat na Sénégal yooyu dana ñëw suñu téetéer bi jublu ko xam-xam nag dañuy dem ba mujj jamono ñu bëgg ko jëfandikoo subaa kon dañuy dellu ci tubaab bi tubaab yi lépp loo leen def surtout lu aju ci lislaam ñu réeral la ci Cheikh Mbacke Bousso daana ko wax ci bi nattee penku jumaa ji tubaab yi dañ leen ay jumtukaay lam leen joxoon nañ ko jël waaye bu gis ndax tubaab bi dañuy boo sukkandiku ci wàllu ci wàllu julli ñu ngi leen heure Ndakaaru yi rek yi am Ndakaaru heure yi julli Ndakaaru nga xam ne dara baaxul sa tuur ñu dafa noonu te lépp tubaab bi seen suñu mënuti jublu ko xam-xam bii nag fekk ñu yaatu mu des ndax nit lu mu bari xam-xam ak lu mu mën di mel day xëy rek di sam jot mu faat ñun jàngalikoon ci xam-xam boobu perte nañ ko loolu mooy lu ñu pertoon ñu Sénégal ci ay borom xam-xam yi ci jaar yoo xam ne lépp lu Sénégal soxla woon xam nañ ko mën nañ ko waaye ñàkk ko jëfandikoo tax ñu dem ba seen digg jeex ndax wala yuaxirullahu nafsan izaa jaa ajaluha yàlla moom mi nga xamee bu lay indi ci adduna dat bi du tardé du retard du avance bu la fi jëlee noonu ku mën a doon bis day ñëw mu faat la nga jóge fi yow bokkutoo ci dund ci waaw wa man yuhammiruhu yunakkishu fil xalq ci riwaaya taxaw bis nañu rek sa dund jeex ñu ngi man ñun ñu taneel dañuy xëy rek dee mu jeex lépp loo ma sa xam ne te jàngale woo ko wala ñu ngi ko jàngal jëluñ ko jëfandikoo day loolu pertement la te li ci gëstu xam-xam ak jàng ko nit ñi amatul temps boobu léegi comme ni ñu ko defee dund ni ñu ko daan def ñu ngi amatul kii boobu te xam-xam ñu ci jëpp ni ko suñu tubaab waxee ci nax bi da nga koy jox sa lépp door ci am dara te temps boobu nit ñi jox duñ ko xam-xam adduna lañ ko jox te adduna ñu ngi dem ñu digg di doon dëgmal adduna mooy salaay salaam waxoon badal islaamu xariban wa sa yahudu kama bada fa tuuba lil xurbaay dañu dem ba diine day rab xam-xam day rab ba benn masala kenn dootul xam sax masala mu ñu demee ñu ngi ci ne mais da dul leer dañ ciy wute ba ëpp ay te loolu mooy ñàkk topp xam-xam fii Sénégal nag weer yi moom ñun ku nekk waroon a am jafe-jafe ba mu des ñoom ndax yàlla seet ñu ci kër bu rëy réew yi seeti penku yëpp xam nañ loolu Sénégal mooy réew moo xam ne buñ ci sukkandikoo ci wàllu weer adduna bi dootul am lënt ci weer loolu yàllaa ko bind waaw bindu ñu de noonu la yàlla bind Sénégal ndax ñun ñëpp lañ fekk Sénégal te dañ ko fi fekk ak léegi loolu dara saatuwu ci fi lañ ko fekk ku judd fi nga ko fekk Dakar dafa rëppeelu dugg ci ndox mi kat boobu mu def Dakar position bi mu nekk point bi mu nekk moom rek la ci adduna bi ci géeju Atlanta bi beneen dara fekk ko ci waaw bu fa sëppeeloo amatul loo xam ne ci dëkk yi ni mu féete benn dëkk fekk ko ci aleykum salaam wa rahmatullah moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax baraan lu bari ci jaww ji asamaan si ci mel noonu tubaab bi dañ koy topp ci Sénégal bu mujjee mu leer ba ci réewu arab bi dañ koy woote léeg-léeg ci kuréel astronome yi fi nekk ñu am ñu di toppal ndax ku lay gën a leere position bi mu am ci weer yi benn réew fekk ko ci àdduna bépp réew booy dem bu dul Sénégal da ngay yéeg boo ko jógee di ñëw da ngay wàcc ba des Amérique te li weer yi jaar Sénégal ak Amérique ñoo ko bokk ba tey foofu amul problème
Sénégal moo mënta sukkandiku ci benn réew ci wàllu weer wi te réew yëpp mën a sukkandiku ci moom ndax réew mu ko mën a séntu ci àddina bu ñu nee tamit séntu bu nekk réew mu ko mën a séntu réew arab yi yëpp réew européen yëpp réew yi penk yëpp ku koy séntu rek weeraa ngi jaww Sénégal nga koy séntoo par exemple ndax day am réew wax moom bu dee bisu séntu njëkk boobu day fekk weeru suuf xoñam ba pare bu seen jant yi so duñ ko gis lu mel ni bu tàmbalee New Zealand waaw su dëkk dañ ci occurrence foofu buñ tolloo ñoom fa la weer yi di njëkk a xëyee wala fa la njëkk a juddoo mais boo day fekk ñoom seen jant sox mu traversé nag di ñëw jaar Chine jaar Inde lenn ci Australie di jaar noonu ñëw Arabie Saoudite ñëw Yémen et cetera Émirats et cetera Saoudia jaar Yémen ci réew yooyu jaar Égypte di ñëw jaar réew yooyu yëpp ak ci Mali door a ñëw ci ñun bàyyi yii ndeyjoor bàyyi yii càmmooñ loolu Sénégal kenn fekk ko ci moo tax du ci am réew am ci bu ñu séntu rek Sénégal am na ñaaram moo tax te xam-xam dafa jàngale weer yu mën a gis ak bët ak weer yu mënut a gis ak bët xam nañ lu mu gis ak lu mu mënut a gis suuf si pétrole bi fi nekk bët mënu koo xool di ko gis mais boo jëlee machine bët ko mu gis ko léegi nag bët pétrole bu nekk ci suuf te machine mënu koo gis defe naa borom bëti kese bu ñëw naan maa ngi koy xool yooyu da ko gis nii loolu mooy li am ci weer yi weer léegi day nekk point boo xam ne tey xam-xam mooy bët gis ko appareil sax mënu koo gis lu appareil mënut a gis nag am ku ñu naan gis naa ko su bëti kese loolu mooy ay caaxaan dafa am weer fu muy taxaw foo xam ne bu fa xasee nekk dem na la tey bët mën na koo gis ndax am na nangam nag loolu dañ ko war a mu lu leer nañ fii xam nañ ni bët mën nañ ak mënut a gis yëpp ñëpp xam nañ ne bët mënoo taxaw fii di gis loo xam ne juróomi kilomètre la bëtu kese doomu aadama noonu lañ ko natt ci weer bi moo tax sax bu ñuy séddu bu njëkk la tey bépp réew bu dee ma jël exemple mel ni Émirats ñoom dañoo rawante ñeenti waxtu ak Arabie Saoudite muy Makkatal Mukarrama ak li ko wër yëpp ñu rawante ñetti waxtu ñoom buñ koy séntu bu dee ñoom buñ nekkee ci Arabie ñoom buñ nekkee seen timis Émirats Sénégal mu ngi ci 3 heures ah Makka bu nekkee ci seen timis Sénégal mu ngi ci 4 heures kon ñun ñëpp buñ ko séntu fekk na weer yi sëttiru ne ba tiim géejum Dakar tiim Sénégal point ku koy séntu rek jaww Sénégal ko kon ñu réew yi taxul may wax ñu nekk pegg yi ñu ne ci ndeyjoor càmm taxul may wax moo tax réew mi bu ñu séntu weer loo am ci weer wi ci leeraay loo am ci weer wi ci diggante ni mu sor ak jant bi loo am ci weer ci diggante ak ci ni so ci ni so ak ci nekk ci jaww ji loo ci am Sénégal dana am ñettam ba juróom moo tax sax bu nekkee di séntu weer ñu nattukaay yi xam na tey kat bët mënu koo gis ndax lan weer yi dafa jege jant bi weer yi dafa jege fi ni so weer yi leeraay bi mu war a am pour ba mën ko amu ko loolu noonu mel Sénégal kon réew bi ko féete penku yëpp taxul ñu wax kenn du ko mën a gis kenn mënu koo gis su boobaa lii moo tax léeg-léeg boo nekkee Sénégal di ñu naan te fekk weer yi mënu koo gis bés ñu naan la fay nemalee ko débat rawat na réew naa ne dañu xam ne dañuy caaxaan rek ci ay caaxaan lañ nekk kon ñu amul problème yu weer waaw parce que Sénégal point bi mu ne ak li mu dugg ci ndox mi ci Dakar benn réew amatu ko ci àdduna ci loolu ci point boobu ci sowu bi Afrique sowu jant Sénégal mooy réew mujj ci réew Afrique yi ci géejum Dakar muy Atlanta bii nga xam ne moo jaar Amérique ak yeneen réew yi mais ci sowu bi même Amérique nekkul sowu Sénégal direct dafa nekk ci sowu ba noppi koñu ko jëm càmmoñ maanaam jëm gànnaar ba pare yéeg montagne moo tax bépp réew boo ko jógee di ñëw Sénégal sëñ ñëw muy gën a gaaw si boo doon jógee Sénégal maanaam boo doon yéeg ndax yéeg montagne ak wàcc boo jógee penku di ñëw Sénégal bépp réew boo mën a jógee da ngay wàcc boo jógee Sénégal di jëm penku foo mën a dem da ngay yéeg boo jógee Sénégal jëm sow di jëm Amérique da ngay yéeg boo jógee Amérique boo ñëw da ngay wàcc te loolu dana feeñ ci gaawaayu li ngay yéeg ak yu mel noonu ci booy dem ak booy ñëw ndax booy yéeg ak booy wàcc di bokk ci gaawaay booy wàcc di gën a gaaw waaw Sénégal boo fekkee da ngay siin daanaka mën na réew yëpp ndax yëpp day montagne ba ci nekk ci peggam bu ñu nee seen dugub njëkk ñu ne tey kat Arabie Saoudite jant bi njëkk naa soo weer wi 17 minutes loolu bët mënu koo gis weer wi 0,80 la am ci leeraay ba tey loolu bët kese mënu koo gis ñu ne tey kat weer wi fi mu nekk ci gox bi ak fi mu so 5 degré la wala 6 loolu bët mënu koo gis ñu ngi soree jant bi 5 degré wala 6 loolu bët mënu koo gis xam nga loolu mooy nattukaay
bu amee Sénégal kon boobu loolu su mel noonu Sénégal benn réew du ko gis ci àdduna bi su melee noonu ci beneen réew ci penku bi nag day wuute bu ñëwee Sénégal bu doon point yi ñu wax noonu la mel ci Arabie Saoudite ñu ne tey kat jant bi 17 minutes la njëkk a sowee jant bi moom la njëkk a sowee weer jant moom la njëkk a sowee weer ci Arabie Saoudite bu ak Sénégal 25 minutes la ko njëkk a sowee bu dee dañ ne kat diggante jant beeg weer yi ba muy so ci Arabie Saoudite maanaam 5 degré la boobu indi Sénégal day mat 8 degré ba 9 ba 10 kon ñoom duñ ko mën a gis mais bu accès Sénégal ñu mën nañ koo gis bu dee dañ ne kat leeraayu weer yi ñu ngi ci 0,90 ci Arabie Saoudite bu accès Sénégal day mat 1% bi nga xam ne xam-xam may na bu fa xasee ak bët mën koo gis kon da nga gis weer yi saa buñ sukkandikoo ci Sénégal moom ci li xam-xam may adduna yëpp dañ ko mën dañuy jëm ci problème weer mais norme yooyu nga xam ne noonu la mel Arabie Saoudite bu ko mënee Sénégal nag moom kon kenn du ko gis ci adduna bi waaye su ko mel ne fi mel ni Arabie wala mel ko ci réewu penku yi buy ak Sénégal moom norme yëpp day maanaam nattukaay yëpp day normal ci Sénégal bañ mën koo gis kon gis nga kon Sénégal lañ mën a sukkandiku loolu moo tax léeg-léeg réewu arabe yooyu wala réew ci yooyu di woote Sénégal wala Amérique ba ci Amérique gi sax léeg-léeg buñ tolloo ci jàpp weer wala jàpp jant ñu fiy woote léeg-léeg wala ñu indi fi ay équipe européen yi indi ay équipe pour ñu am ñu saytu ci jaww ji te duñ ko jëf ci yeneen réew yi ay mbir yu bëri la danaa ci ñëw ci beneen leer la boo xam ne spécial pour weeru rek la xeet yooyu waaye yëpp tënk bu ma ciy def rek la boo xam ne bu leer la waaw Sénégal bu mënta gis weer ci nattukaayu xam-xam yi benn réew mënu koo gis ci àdduna nattukaay yi nag bu ko yeneen réew yi mën a gis moom Sénégal taxul ñuy wax lu ci am réew mën a gis rek saa bu ñëwee tele séentu bu njëkk nattukaay yi xam-xam maye bu fekkee walaabal na ci réew yooyee ba tey Sénégal taxul ñuy wax ndax dafay nekk ay 3% 5% nii la tëdd waaw te Sénégal amee ñoo bokk ligne moo tax borom xëy na naan la Sénégal ak Amérique mooy réew yu gën a neex a gis weer ci àddina su ma weer yu gën a normal ci wàllu séentu te moo ne am na yeneen réew yu fi nekk yoo xam ne ñoo amul problème weer ci gën ndax dañ ko teg ci xam-xam ndax ñun fii Sénégal ñu gën a réere mooy wàllu temps lañ respecté wu dañu war a séentu weer yi duñ xam weer yi kañ lay xëy kañ la juddu kañ lay so lan la ko jënte njëkk a sowe weer yi nan la leere nan la rëyee ban gox la nekk bañ li ñu nekk am nga xam bu ñu séentu weer fu mu ta day jàpp ne fokk nga jàkkal sow rek déedéet sow yi léeg-léeg li ëpp ci weer yi booy séentu weer da ngay mooy sow bi jëm côté gànnaar lu ko may doo gis weer am na xam dañuy yaakaar boo juddoo sow rek gis weer ñetti weer ñeent la koy def rek la weer yi di dégaase wu jëm côté gànnaar bu dee côté Saloum bu dee jàng ci réew mi maanaam côté ngay yor boo taxawee jublu soowu weer wi ñetti weer léeg-léeg ñu jaabare ñeent lay jëm côté Saloum weesu xaaj bi jëm noonu li ëpp boo koy séntu boo jubloo soowu da ngay jëm côté gànnaar tuuti jublu lii yooyu la weer wi jaar ndax dafay dàq si li ñu Amérique lii rek la waaw kon temps bi war ne buñ ko respecté wu te itam benn mooy weer mbooloo moo koy séntu fii ñun mbooloo séntu weer dañuy wax rek duñ xam ban temps lañ ko war a séntu weer yi day daw moo gën a gaaw lépp bu ñu ne teel ñu séntu weer wi ñu ne weer wi kat jant bi 35 minutes la ko njëkk a sobe loolu xam-xam may ne kon ñu mën koo gis benn ci xam-xam ne ndax yu bari la xam-xam boole pour bët mën koo gis du benn boobu rek ñaar bi mooy weer wi am na 1% ba tey xam-xam may nañu gis kon ñaar ngoo weer yi fi mu juddoo ba fi ñu koy séntoo mooy fi mu taqale ko li ñuy jant ba fi ñu koy séntoo mat na fukki waxtu juróom-ñett jëm ñaar fukki waxtu ba ñaar waxtu ñaar ba tey xam-xam may na léegi ñu yëpp daje na nag léegi kon tey bët mën na koo gis waaye jant bi son est-ce que bi jant bi soo dafa sore ñu nodd ñu ci est-ce que bi jant bi soo am na ñu taxaw di ko séntu fii Sénégal man dama yor sama montre ñu di xool jant bi day sox léeg-léeg ma am 8 minutes di door dégg ak nodd ci def wala 10 minutes mais 10 minutes yooyu weer bi du la xaar du taxaw di la xaar day dem nga nodd fi ngay noddee fi ngay julli fi ngay sëlmale bay def say tasbix yooyu tasbixaat yooyu bay pare di jub di séntu weer yi presque dana jël 15 minutes plus 10 minutes muy ñaar minutes ak juróom kon lu ci def ci weer yi suuf 10 minutes day wàcc ci cercle bi nga xam ne bu ko xasee dugg doonte sowoo gut doo ko mën a gis ndax day nekk ci xaalatul xuróom day nekk ci melokaanu sox xaalatul xuróom day wàcc goo xam ne boo taxawee ci kaw suuf si doo ko gis suuf si nii rek doo ko mën a gis léegi nag naka kon léegi bu fekk weer yi daa jant du ko njëkk a solo lu yées loolu kon temps bi il faut ñu régler ko ñu koy séntu xam temps bi ñu séntu weer ak ban ligne lañ koy séntoo xam waxtu wa te def ko ca waxtu wa fii da ngay julli
timis ba mu ñàkk ñëw na day séntu teg weer yi dem di yàgg donte xam na ne xam-xam yow nañ gis ko waaye yow yaa ko séntu loolu saa bu amee da gis koo xam ne moom xamul dara ci mbir naan la jiw waxoon na nanga waaye ko dëgg nangam waaw moo ko séntu weer yi bu fi nekkee ci séntu fi ñu ko war a séntu buñ ko gisul loolu code bi ci kan la dellu xam-xam mooy jàngale man lii may wax ci weer du man maa ko sos wala maa ko wax dañ ko xam-xam moo ko tëral man leen ma wax ko ci wolof mu leer te nag yënduwul noonu nag leeral xam-xamu astronome xam-xamu biddiw ci wolof mu leer nit di ko dégg yënduwul noonu de waaw bala nga ko gisaa da nga xam ne da nga wax ne sa bicc waaw di ko leeral noo xam ne nit ñi xale yi dañ koy mën dégg mag ñi dañ yëpp dégg ak sonn nay tax mu mën a ne kon bu ñu nee tey dañuy séntu weer moom fokk ñu régler temps bi ndax weer moom mu gën a gaaw lépp ndax fii lu fii daw ci kaw suuf muy mala muy fas muy lu mën a doon muy oto muy bateau muy avion weer wi leen gën a gaaw weeri seconde bu nekk lu gàtt dana daw une minute bu teg waaw seconde bu nekk minute bu ne weer dana daw 61 minutes yu teg waxtu wu ne dana daw 3700 kilomètres lu gaawee noonu nag war cee ak heure sàngam war cee am heure temps sàngam teew temps boobu heure boobu respecté wu ba pare ne da ngay séntu weer yi foo koy gisee waaw luy daw waxtu wu nekk 3700 kilomètres minute bu nekk 61 kilomètres yu teg seconde bu ne 1 kilomètre war naa ak ci Sénégal moom jant bi heure sàngam jant bi war na ko njëkk a soowee nangam weer yi temps la fii sax ba pare di daw loolu respecté wu temps boobu ñun Sénégal ñoo respecté wu temps mais yàlla mu bind adduna ci temps la ko teg tubaab bi dañ ko respecté ñëpp respecté moo tax seen adduna di dox seen lépp di dox ñun ñoo ko respecté wu rek mbooloo mi ñu sàtt ñu war séntu weer ñun respecté wu mbooloo moom buñ ko doon respecté mbooloo di ko séntu ci dëkk yëpp jumaa yëpp jàkk yëpp quartier yëpp kon weeru du réer kenn ndax ba ci weer koor nga koy xamee léegi ànd ak loolu xam-xam ñëw na tey kat weer yi mënees su koo gis ndax 0,9 la 0,9 bu ko nekkee amul télescope bu koy gis ba bët di ko gis te télescope dàq gis bët milliards yoon ak lu teg nit ñëw naa gis nga di ko gëm yaa teg si dund ci lu woyof ndax xalaatu ko dénk alal ji nga yor xalaatu ko bàyyi say ko xalaatu ko jox kenn ba pare jël si dund bi